إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ci yàlla alhamdulillah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp macha allah fu ngeen mënta nekk di leen ñaanal di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla nangul ñu suñu koor, yal na yàlla barkelal ñu suñuy njaboot, barkelal ñu suñuy jëf yi feeñ ak yi nëbb. yàlla subhanahu wa taala daal di ñuy boole ca ñooñ nga xam ne macha allah min wataqa innaar, ñooñ nga xam ne da leen di soriloo safara, waaye mooy ñooñ nga xam ne da leen di dugal aljanna te ñuy jaar ci bunt bi nga xam ne moom mooy ñi mu dencal, bunt bi mu dencal ñi nga xam ne woor nañ te moom rek mu tax, muy baabu rayyaan. yal nañ yàlla boole ci ñooñ ñun ak suñuy wayjur ak suñuy mbokk ak suñuy dëkkandoo ak suñuy xarit macha allah. mbokk yi ba léegi ci weeru koor, muy weeru alquran. du ma ne weeru alquran kese, waaye dama naan bal mooy weeru koor mooy weer boo xamante ni mbooleem téere bi jóge bi yàlla wàccee mu ngi ko wàccee ci weeru koor. subhanallah, quel honneur, teranga. weer bi nga nekk nii tey téere yàlla wàccee yëpp mu ngi ko wàccee ci weer bi. allahu akbar. ba léegi alhamdulillah, li la war donc mooy sant yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis boo xam ne imam ahmad moo koy nettali ci musnadam rahimahullah. cheikh albani rahimahullah wéral xadis bi. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na unzilat suhufu ibrahim, nee na téere ibrahim mooy suhufu yi yàlla joxoon ibrahim alayhi salaam mu ngi ko wàccee ci weer bi awwal layla, mooy ci weer bu njëkk, mooy guddi gu njëkk ci weer bi nii, mooy min chahri ramadan. mu ne ci weer bi aussi macha allah unzilati tawra bi ñu wàcce woon ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam. yonent yàlla Muusa yàlla joxoon na ko téere, yàlla wax na Muusa dégg wa kallama allahu Muusa taklima, yàlla jox na ko téere. téere boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ngi ko wàccee ci Muusa alayhi salaam li sittin, allahu akbar, moom mooy que ni juróom benneelu fan madat min ramadan, ci weeru ramadan. injil bi yàlla wàcce woon ci Isa alayhi salaam, yàlla nga ko jox ci weer bi tamit subhanallah 13, allahu akbar, ba léegi manat min ramadan, moom mooy fukki fan ak ñett ci weer bi ni muy weeru koor. ma ne zabuur bi yàlla joxoon yonent yàlla daawda alayhi salaam, yàlla nga ko jox tamit ci weer bi nii, moom mooy fukki fan ak juróom ñett ci weeru koor. alquran yàlla nga ko wàccee tamit ci weeru koor ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor. allahu akbar. sama mbokk, weer wi ñu nekk nii donc téere yàlla ma sa wàccee yëpp mu ngi ko wàccee ci weeru koor. allahu akbar. ba léegi yàlla may na la ngay dund, may la wér gu yaram macha allah, may la buñ doon lim lu ñu yàlla jox li yëpp, wallahi wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, buñ ko doon lim duñ ko mën a lim. li ñu war rek moom mooy dellu sant yàlla, jëf lu baax. jullit mooy kuy def lu baax, jullit mooy ku bëri yërmande, jullit mooy koo xamante ni relation ak digganteem ak boromam dafa set wecc, mooy ci lan du ko bokkaale ak kenn ak lenn, waaye fu ko yàlla woowee day wuy. yàlla woo nañu, yàlla ne na yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm. yàllaa ngi ñu woo, mu ngi ñu woo nee na kat nañu dellu ci moom, nañ ko jaamu. kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. fexeel sama mbokk ba taqwa foo mënta nekk, sa wax boo mën a wax rek na làmboog taqwa muy ragal yàlla. xool boo mën a xool na làmboog taqwa muy ragal yàlla. loo mën a déglu na làmboog taqwa muy ragal yàlla. foo mën a dem na làmboog taqwa muy ragal yàlla. foo mën a nekk, fréquentation boo mën a nekk na làmboog taqwa muy ragal yàlla. loolu moom mooy laallakum tattaquun, mooy que ni fu ñu mënta nekk ñu bañ a fàtte ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy gis. yàlla ngi lay gis, yàlla ngi lay dégg. kon rafetal looy wax, rafetal sa nekkin, waaye jaamul borom bi subhanahu wa taala ci weeru koor gi. na nga jël sa dund bi yëpp mu dëppook alquran. salafu saalih bu weeru koor ñëwaan dañuy bàyyi lépp, waaye daal di làmboog alquran, daal di nekk ak alquran. mbokk yi kon alquran mooy programme bi. ma ne ko ci alquran mooy yoon bi, waaye alquran moom mooy suñu réussite fi dunia wal uxra. kon nañu ubbiwaat téere bi, jàngaat téere bi, médité waat ci. ku ci nekk naka xam boppam, ku nekk xam ay
tilimu yaramam waaye ku nekk xam nag tilimu xolam waaye alquran dafa ñëw ngir daal dañuy purifier wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma alquran dafay ñëw ngir guérir suñuy maladie mooy suñu maladie koor waaye suñu feebar koor ak suñu feebaru kër xol waaye tamit dafa ñëw tamit nekk yërmande kon boo bëggee aljanna te ñun ñëpp ko bëgg li ñu war moom mooy que ni tegu ci alquran ak jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak dégg nu saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain weeru koor gi incha allah taala ñu bëgg jàq ja comme niñ ko bëggee woon avant waaye rawatina ko sax mooy que ni weer bi nii mooy que ni ci déglu alquran bul perte temps coupe d'Europe lañ nekk malheureusement coupe d'Europe coupé nañu bari seen relation ak yàlla di nga gis koo xam ne journée lëmb day toog devant la télé muy xool ay match di xool ay lii di xool lee waaye alquran bi du ko xool du méditer ci alquran du wax ci alquran du déglu alquran mbokk yi weeru koor ci la yàlla wàccee woon téere yëpp waaye ngalawaay na nga ko màggal ci dellu ci borom bi subhanahu wa taala ci tuub dellu ci yàlla ci jël aduna mbokk yi ba mu nekk sa biir xol waaye bëggal yàlla jàngal alquran dundal alquran comme ni ko saxaaba yi dundee woon comme ni ko yonent sallam dundee woon ndax kat rendez-vous bi mooy aljanna ma an nabiyin ak yonent yi wa siddiqin ak ñu dëgg woon ñi wa shuhada ak ñu martir ñu dee ci yoon yàlla wa saalihin ak ñu sell ñi yal nañu yàlla booleeg ñooñu yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu yal na yàlla def koor gi nekk kooru barke yàlla daal ñu ciy sàmm daal ñu ciy wéral daal ñu ci dàqal lépp loo xamante ne daf ñuy nar a yóbbu ci lu bon waaye yàlla daal di ciy kontaan ci ñun ak suñu njaboot ak suñu wéyjur yàlla boole ñu ca min awliyaihi alladina la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yal na yàlla nangul ñun ñëpp wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh bon ramadan yéen ñëpp incha allah yàlla nangul leen nangul ñu jéggal leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh